gis nga en matière de développement la vérité est unique, elle est universelle amul plusieurs vérités la Japon def développé Amérique def ko développé Qatar def ko développé buñ ko defee romb leen waaye mënuñu continuer di inverser les choses foog ni dañ développé dañuy sul bukki sulli bukki rek kër nag dafa am nuñ koy tabaxee taax bii ma gis fii fondation la ñu njëkk a def te kenn gisul fondation fi mu ne nii te su fi newuloon kër gi suux na kër dafa am nuñ koy tabaxee kenn xëyul def nii rek kër taxaw kon ñun sénégalais yi dañu war a ànd ak patience di liggéey ñun yërmande rek lañu am ci askan wi yéen dégg ngeen li ñu donn ci réew mi teewul wàññi nañu ceeb wàññi nañu diwlin wàññi nañu pétrole wàññi nañu gaz wàññi nañu courant bi te yàlla xam na ni conditions yi dajewul pour ñu def ko loolu ci yërmande la bokk ku la ne nag ndekkee ngi nii bu la nee maa ngi lijjanti añ bi nga war a toog xaar ko tuuti